jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV goo xam daal yoo teg gone yi findi seeram barki siñ bi daal waata na man lii damaa war a dee sax benn yoon ci weeru koor waaye digg naa koor boo ci dee da nga dem àjjana de man te maa dee sax kër goo xam ne yow amul dara sa jabara fi newoon fay na doom ji fi nekk mu dóor guddi dóor bëccëg di ma dóor rek mel na ku yor sama mbaam man maa ñàkk jom sax man mi sama doom di dóor guddi ak bëccëg man damaa war a xaru sax xaru nu may xaru man nu may xaru damay xaru sax man maa ngi xaru de salaamaaleykum waa koñ bi maa ngi xaru waa koñ bi di kaay maa ngi xaru waa koñ bi yaa illallah boo xam ba ngay woote ba suba kenn doo la dimbali man te maa bañ a xaru sax yéen man kii yéen a bëgg na rey. yow kay yaa doon xeru ñun ñu. waa toog leen ngeen a jot ni mel na génn toog leen. dinañu toog kay lii comme guerre. ñun dañoo joome kat. waaye yow sax lan moo tax ngay xeeru ak weeru koor wii nga xam ne addina bi nit ñaa ngi dee. yow boo ko defoon ñam ci léegi looy wax. moo ma jaaxal. jarul faxasi nopp de. jarul faxasi nopp yaa doon xeeru. lan moo leen fi indi. yaa ñu fi indi ak sa soxna si nga xamante ne nii tuur kenn gisatu ko ndenkaane lay nag waxaale wuñu ko. dañoo dem tuur ba dëpp. ñu ne nañu fi jaar fi lu mu toogee ba xam. ñu lay laaj nag soxna si anamu ak fu mu nekk. ak foofu dugal moom la ñu xool si. yéen daal kon ci gàttal daal mooy da ngeen a ñëw ngir lijjanti ci sama kër. waaw loolu rek la ñu lijjanti si amul leneen. yow baal nga ndey ak baay yow. bay naa nday bay baay. ak maam ak mamaat. bàyyi nga ndey ak baay yow. ne nga ca kër ga di sant suñu borom ba baax. poos yow sa ndey santul sa baay santul sa ndey ak sa baay mu doon sant duñ la bàyyi ngay xottoora dugg weeru koor bi da may déglu. xam nga da nga may déglu nag sama ndey ak sama baay doo ko tudd. xam nga da ngeen a ñëw fii fekk ma yàlla tax ma dox waaw da ngeen may déglu da ngeen a ñëw fii di wax ma déglu leen da ngeen may déglu ba ma pare. waxal yow la ñuy dégg. yaa ngi dégg seen mbokk moom xaw ma nogay la xaw ma man sax tur bëgguma ca jaar ndax man nit ki su ma la wàccee rek wàcc naa la yaa ngi dégg ba mu dalee ànd ak yéen la saa si jikko du tëdd heure du yeewu heure du sangu fajar du sangu guddi xeeñ na salte na ñuul na ñaaw na yaa ko gën a xeeñ gën koo salte gën koo ñaaw gën koo ñuul da ngeen may déglu may ñu jaar yow lil mu man sama kër c'est moi
man maa fi seere yow mii da ngay baax ma mën a ànd ak yow boobu ne ma ne doon ndokk ca xaj yow de matoo borom kër dégg ngeen yow sa cëggal guy matul di waaw kay yow dama may metul jàng. di sa jagul guy moom metul matul ah yow matoo matle woo dañ koy xam dara noo ko xamee wax na de metle woo sa dara maa yow loon sa dara metul ñu ñaar la woon de boo waxee rek ma wax de ma wax yow sama waxee yàq la sama waxee yàq la yow kii bu ko tontu ku dawoon kii bu ko tontu kii bu ko tontu yow ko tontu kii foo ko téye baax yow moom ku nekk war a xam ne mayo ba waaru mayo ba nag man maay wax ak jàmm booba nag li nga may dafa ëpp yow nag. kenn du sa li ñu ko may moom dafa ëpp li ñu ko may moom dafa bëri xarit yow li ñu ko may dafa bëri dara loolu suñu yette de rek ku kii ja gis sa mbokk di nga xëy laajte ko di yow aka jonga ma aka yafet aka jonga ma aka weer yafet wa feeñ na weer wa aka feeñ jonga ma na aka yafet aka jonga ma aka jonga ma aka yafet aka jonga ma aka nijaay dama ne nga toog li ngay ñàkk jom defal nii nga toog nijaay neewoon naa la dem sa yaa ngi ne fi bay as nijaay man neewoon naa la dem dikk gis nga ko sëy li ko teg tasu ko maa ngi nii yaa ñëwaat ku doon laajte faali na boo xiifee nga yaa ngi nii taxaw lekk gi ci man la ne lekk gi dafay ndànk yow sax lekk maa ko yor dafay ndànk waaye mel ne ginaar erwaas gu mu tëj rek yow kii xa xiif bay weesul moom moo kii som xa xiif bay di weesul fóotal waaw boppam xiif na de xiif di man sax lekk laa ndax ragal ba nga fa demee kay ndeyam ak kay bayam waaw poo ci ginnaaw yaa ngi fa jeex tubaar fakal la dara manqué wu fa waaw kay xaama def ni mën a kii xiif gi mu xiif du xiif gi lekk de dama ne yow nga ak lekk fu ne am na fa yow he yow xanaa duma sa baay yow xool du ma sa morom bu waxee yoon nga may waaye jox man bëgg ma bàyyi bu mel ni yow yaa wax ah baay bu mel nii kay kenn Kii kay soxlawu ko ci kenn àddina sama nijaay ci boppam a ñàkk jom yow waaw may ma yow gis nga yaa li moom ko ci sawee xaji di ko mboyee man maa la koy àggee ca ba muy yow moom lii lan la yow sa jabar ji nga xam ne dafa baax suñu xarit la démb ak tey tey nag dëgg tey mën a ba tey ah gis nga da nga koy mën a téye nag normal mënoo ko bu demaatee ñun ñoon ñoo koy lijjanti est-ce que dégg nga ma dégg nga ma bu demaatee ñoo koy jëli de am sax de baax cam waaye yéen ñaar ñi fa dama leen di yàgg léegi pare ngeen taxaw yow it Voilà. taxaw ba bay waaw baax li baax ñu baax fi indi leen dong yow tax a jot sama xamal la comme nga sama jabar ñëw na amul benn problème amul sama jabar ñëw na jërë ngeen jëf sant naa leen gërëm naa leen mën ngeen dem ñu bés jabar la bay ñooñu bi kay ma waxee dëgg ma soxna si yow da nga fay ñëwee sax si ma bëgg de yow lan nga may wax war nga ci yàlla mi ñu sàkk waxee kii lu mu lay doyeeti ko bii kay yow am nga jom dama lay laaj am nga jom keroog li ma la wax ci sa mbedd mi kon dégg ko gis nga boo ma laalate yaa sa bàyyi la xooyaay bëgg nit du xam baay xam doom sax mën ngeen a dem ñibbi dem leen xamul te man nga xam bu ñu ñibbi doo ñu ko wax waaye yéen léegi nag lan ngeen bëgg ci rek dama ne ngeen ndax da ngeen di génne ndeyu kër gi yéen li ngeen nekk lan ngeen ko bàyyi kër gi doo leen ko génn mais gis nga benn ay yoon nag bu kii fi ñëwee yow di nga dina xam xam ne ne yow lépp dëgg la beneen yoo de dinañ ci ñëw day xoolal bay ko waa nijaay yow tamit baa dolo nga de baadalo yow ma kër ko ci waxaar rek yow wax ak yow sax waaye baadalo xam morom ma bàyyi ba doom ba ñoom ñaara yem kiif kiif ngëj yow jógeen dugg ci biir yow dama ne ngeen nekk fii ba ma wax ak yéen pare yow xam nag nen déglu ma waa déglu ma danga may déglu man du ma sa morom waa nga toog danga may déglu rek xam nga nag fan yi dama fi nekk di yemal jàmbaar nga di ma dóor këf ma ci yow réew ma ci may ma gis nga këf ma ci yow réew ma ci yow may toogal fan waaye fan doo toog nijaay mooy tuma waay yow gis ngeen ne ñaan mag ñu ñàkk fayda ngeen amu ngeen fay sa yow nag yaa gën a ñàkk fayda ak sa yee bu soy kaw bii ba nga dem say tu fa ba yow yaa ne bàyyi maga may am jëm nga bàyyi yi ngay def may wax waaw kay foo bi mu nekk si kay gi ma koy wax sama tool dem da amut muut naa goo topp mu dem sa digg bàyyi maa ko moom sax xam nañ fa fayañee di beeb laaj noppi yeeg ñu demaat mu ne ma danga dem tey gumba gumba yi jot sama buub sëcc maa ko jàmbu ba sëcc na ko ñu waxati xaalis ba bépp buub na ko bu ma ne ko kan si doo mbay nga ji xaalis bi dem ne xale ko maa ngi ñëw de damay jàpp ci tusubaar damay jàpp ci tusubaar waaye bàyyi ma jàpp ci tusubaar da ngaa toog wala ma gaañ man de woon ab dóor de war nga ko bàyyi moom kay gis nga gu nekk jigéen gi toogoon fii sa xarit boobu da koo doxal mu yéen di mépp di yéen yëkkati di yéen tong tongañ xanaa sa tante bu dikkee nga war ko mën a may ndox ndegam wóorul ma nijaay daal dafa ñàkk fayda Zangaro dal si
leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacke seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seen i magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kabba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 dend ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV